dañ ko jiiñ dëmm ba génnee ko kër gi te dara waralu ko lu ay nit yu bon gaay yi fàttaliku démb tey ay gaaf lañ leen indil ñu dem seetaan ci tuuti te ñëw. koo xam ne kenn mënta noyyi oto mbalit bi bu jàllee kenn du noyyi mais boo xam ne tubaarkàlla moom daal palanteer yi benn des na tuuti ñu éliminé ko lool li xëy lan la man kay wax il faut que ñuy cuuraay léegi il faut que ma koy cuuraay li moom mënul ñàkk xet goo xam ne xamoo fu mu jógee su ma oto mbalit waaw kay liñ ma doon wax nag tey teg naa ci sama bët sama cuuraay lii moo leen génn ca biti waaye bu dee dëmm la fii du ko fi dëmm yow nag Sali bett nga ma yow foogoon naa ne lii dañu ko wax rek waaye am dara génnewu leen sama cuuraay léegi leen génne ay dëmm ngeen dëmm yu mag fii nag ba may sos sama kër gi dafa am lu ma fi def dëmm mën naa dugg de waaye bala mu maa am fu mu ma yóbbu dana wax lu set wecc bett nga ma lool nag doom mënumaa fat nag dëmm bu mag ak dëmm bu ndaw jàll leen nii ngeen dugg seeni bagage dem wuti fa ngeen jóge woon wala ngeen dem beneen dugg lu leer laa wax voilà madame xool naa ko ba pare lenn daal laa lay digal mooy éviter lépp luy poussière wala saxaar moo xam matt la saxaaru leneen lu ngeen mënti def surtout cuuraay yooyu ngeen di def xam naa ku leen ko nar a tere moom mën na indi coow waaye daal bu fekkee ne bëgg nga sa doom mucc moom fexeel lépp luy saxaar mu moytu ko. lii moo tax ma génn ci saal bi su yeboo ñu jiiñ ma dëmm waaye sama bakken doom ji duma ko jënd dara ci àdduna. ma daaw léegi ay man fu ma jëm waaye nag yàlla day dimbale jaam. ngeen ay gaaf moo nekk noonu moom nag ndeysaan doom ji moo feebar médecin bi ne ko na moytu ay saxaar ay yu demee noonu fekk moom gars yi waxoon nañ ne moom dëmm la léegi ci la maire bi dem ci benn sëriñ ne ko utal ma cuuraayu saytaane yooyu ci la taal cuuraay bi te moom dañ ko tere woon ne ko bul noyyi saxaar ci la génn loolu moo waral maire bi jàpp ne moom dëmm la en tout cas mu nekk théâtre bu neex ñi ko seetaanul mën nañ dem seetaan ko.